gaal ndax am na pont boo xam dañ ko fay def te ñu jàpp ni itam liggéey ba daa diib lool doxin wa ndax boo ko xoolee buñ ko nattee téeméer bu nekk fukki ak juróom-ñaar rek lañ ci def ci ay jéego loolee nag mu gis nattangoom ba nekk foofu ngir ñu waxtaan ngir xool nan lañ ci gën a mën a barale jéego yooyu incha allah dinañ ci indi ay leeral leen loo xam ne ni itam daanaka dinañu ko waxtaanee mu ngi jëm ci wàllu wér-gi-yaram ni ñu koy baaxoo di defee dafay am ay bés fu nekk ñu jël benn pàcc jël ko am itam gëstu bu yaatu buñ ci def tey ji nag wàllu wér-gi-yaram Fanta Badi dafa xool xale yi nga xam ne nii daanaka léeg-léeg seen xel day naqari mbaa ñu am lenn ci seen i cër yoo xamante ne nii xëy na ni ko suñu borom binde itam ci coobareem daanaka day am gàllankoor ci doxalin yi loolu nag moo waral ñu am daanaka seet bu ñu koy seet ngir xool ñooñu nan leen di gën a mën a jàppale gën leen a mën a dooleel li nga xam ne nii moom la ñuy tàmbalee mooy li nga xam ne daanaka matuwaay bu nguur gi jël la mu jëm ci wàllu engrais bi ci wàññi gi waaye itam seet wàllu tos bi itam nan lañ koy mën a doolele ba tool yi itam gën a doon loo xam ne suuf se day gën a am doole bu ko defee itam lañ fay bay gën a mën a tonawu loolu moo waral ñu xool waa CNCR doon kuréel goo xam ne dafay boot itam ay ñu yëngu ci wàllu mbay mi doon tam ay xalaat ak ay gis-gis ñu laaj leen loolu ana leen ngeen ci xalaat ñoom nag indi nañ ci seen xalaat rafetlu lool itam taxawaay bi gannaaw ba ñu bëri leen ne incha allah dinañ am itam taxawaay boo xam ne dinañ ko gën a mandargaal ngir jàppale kilifa yi ci xalaat bu rafet boobu ñu teewlu ci Anési Ñaañe Maane ndaje wéccoo ak coopération bi am njariñ lool ci gis-gisu monde rural bi maanaam baykat yi ak nguur gi Conseil national de concertation et de coopération des ruraux du CNCR wax mbëbëtam ci secteur bi ngir mu gën a jëm kanam. sunu conseil d'administration dafa daje woon sur invitation ministre agriculture fii si sunu kër temps bu mu fi ñëwee nag li ñu waxtaan ak moom bokk na si effectivement pour mbirum subvention mbirum organisation conseil supérieur agricole mbirum financement agriculture xale yi mbirum jeunes yi ak mbirum foncier li ñu war a jàpp daal si sunu waxtaan am na ñett. am na loo xam ne dañ koy démarrer déjà ci subvention yi démarrer nañu ba gis nañu effectivement lu ñu génnee ci prix engrais bi ren dana gën wàññeeku que année passée loolu def nañu remercier nañu effectivement ministère bi ci lool ci mbirum loi agro-sylvo-pastorale bi dañuy wax ministre bi laaj na waajal conseil supérieur bi laaj na ñu waajal ko pour waaj boobu moom nangu na effectivement ñu toog ñu def benn comité pour mun ko waajal si financement bi nangu na porter suñu plaidoyer au président de la République du premier ministre et l'ensemble des systèmes financiers banques yi mu waxtaan ak ñoom mais laaj na ñu en même temps même ñun nañu organiser concertation bu large ak yeneen acteurs yi pour ñun ñëpp pour ñu am lu ñu soxal si mbirum financement si mbirum xale yi wax na effectivement dina jeexal stratégie nationale bi mbirum jigéen yi nee na déjà jox na leen ay quota circulaire am génn na depuis le 14 mai te gis nañu circulaire bi gis nañu firnde bi lu ñu si yokk mooy fexe ba effectivement moom ak ñun sunu mbootaay bi mooy CNCR mun ànd si benn partenariat loolu nangu na ko daañuy bataagal effectivement dañu am benn signature bu ñuy def si benn convention ñu si teg rek mooy effectivement dañ ko remercier lu mu jàpp si taam ñu nuyee ñu si sunu kër fekk fii administrateur Sénégal ñu ngi dégg si CNCR ñu ngi jege si Sénégal fépp ñu mun waxtaan ak moom si waxtaan bu am jàmm ak salaam lu ñu yaakaar lu si juru effectivement si waxtaan boobu dana njëriñ réew mi dana nekk sunu njëriñ ñun ñëpp. jëwriñ bi yore mbay mi ak sàmm bi gannaaw ba mu rafetloo ndaje mi nee na dana leen gën a jàppale ngir doole leen bu baax. remercier le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi. jàppale biñ ma jàppale jox ma 120 milliards pour ma mën a gën a jàppale baykat yi ba loolu tax na engrais soo ko comparé ak daaw engrais ren bi danañ ci yokk 35 000 tonnes président bi aussi bi ñu defee conseil interministériel bi jox na ma directive pour ma am liggéey ak kuréel yi seq mbay mi pour améliorer santé sol yi ba tax na ren ji danañ distribuer 35 000 tonnes bu phosphate te loolu duñ ko jaay baykat yi dañ leen koy jox gratuitement loolu yëpp moo lay wan ne la gouvernement bu bees bi sous le leadership de son excellence le président de la République ak premier ministre bi ñoo ngi liggéey pour soxale mbay mi pour am autosuffisance alimentaire. gannaaw ba ñu ko sancee ca atum 1993 ba tey kuréel gi di CNCR taxaw di jàppale politiku mbay mi sàmm bi ak napp gi. ren nag nguur gi fas yéene leen gunge wàññi engrais bi 22 ci téeméer boo jël mu jël tamit 1,000 tonnes phosphate may leen ko. jërëjëf Anaïs pont bi nga xam ne moo doon pont Rosso Dey te mu nekk ci diggante Sénégal ak Mauritanie bañ ko tàmbalee léegi dafay toll ci ñetti at
te bu ñu xoolee doxin wi itam di ba yegg ci lool ndax boo ko xoolee téeméer bu nekk fukki ak juróom-ñaar képp lañ ci jot a liggéey loolu nag moo waral jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu dem bi ak dikk bi di El Hadj Malick Ndiaye sol dàllam dem foofu itam gis nattangom ba nekk ci réew Mauritanie ngir ñu waxtaane la nga xam ne nii moo waral mbir ma yéex ba yegg ci lool xool itam kuréel gañ ko dénk ñu saytu liggéey bi itam ñu waxtaan ci loolu ñu teewlu ci kii di Abdou Wade. tukki nemmeeku bi nga xam ni joriñ bi ñu dénk dem beeg dikk bi di El Malick Ndiaye amal na ko ci Rosso nag li ko sabab mooy fexe ba saafara mboole mi jafe-jafe yi tàddee liggéeyu pont bi moom ak naataangoom bii di Mohamed Al Sidi Mohamed si ndigalu ñaari njiitu réew yi la ñu amal bii leen ndaje ngir gëstu lu indi sooxe ci liggéeyu pont bi. ñuy sant nag ginnaaw ba ñaari réew yëpp nga xam ne ñaari réew la ñaari président la ñaari ministre la waaye benn askan la. bi ñu ñëpp ku ci nekk gën a bëgg sa moroom mbir mi antu ci ni mu gën a gaawee ba tax ku ci nekk def ci sa kéemtulaay kattan bi ñu ñëwee gis nañu pont bi gis nañu niveau de réalisation bi nga xam ne faible na loolu dañ koy wax parce que 17% la am na retard ndax ñu ngi hors délai 113%. donc loolu moom li muy firndeel mooy dañu war a gën a farlu ngir mbir mi gaaw. farlu te bari liggéey bi ngir askan bi mën cee jëriñu loolu moo waral jéego yi projet bi ñu ngi ko lancé woon ci novembre 2020 ñu dooroon liggéey bi ci juillet 2021 ñu waroon ko amal ci diiru 30 mois maanaam ci weeru janvier 2024 la ñu waroon pare pont bi. Et nous avons donc entre autres émis notre inquiétude quant à l'accélération. ñun ñëpp ñoo am njàqare ak jaaxle ci li tax liggéey bi sooxe moo tax ñu jox ndigal ñi jiite projet bi ñu jël dogal yi war fii léeg ñeent fukki fan ak juróom ngir indi ay saafara ci li tax mu sooxe. de telle manière que dans un délai de 45 jours. ñaari réew yi nag ku ci nekk respecté na ay engagement am rawatina ci wàllum koom entreprise bi nga xam ne nag mooy liggéey pont bi jot na avance de démarrage waaye ba léegi liggéey bi dafa sooxe. ndax bu du woon ak suñu équipe ak liggéey bu mucc ayib yi ñu ci def ba tax tey banque bi man ñu yóbbuwaat ba le 31 décembre 2026 xëy na doon na compliqué mais nag dañu ko war a réaliser avant date boobu ngir bañ ci am benn jafe-jafe ci wàllum finance. ginnaaw réunion bi nga xam ne nag dajale na pàcc yu seq projet bi am na ay dogal yu am solo yu ñu fa daal di jël. Nous avons suivi un exposé de la part de l'administration du projet et nous avons aussi. gis nañu exposé yi nga xam ne ñi jiite projet bi ak waa bureau de contrôle amal nañu ko déglu nañu tamit société bi nga xam ne moo yore liggéey bi xam nañu bu baax li ñu war a def ndax projet bi lu yitteel la ñaari njiitu réew yi ak seen askan. des choses et des actions à entreprendre car le projet est emblématique, le projet est extrêmement important. problème bi li ci ëpp ci entreprise bi la jóge te yaakaar naa ne waxtaan yi ñu am ak moom ci teewaayu unité de coordination bi bureau de contrôle bi ak mbooleem suñuy équipe technique wane na ne ñoom xam nañu ni lii lu ñu ñor la te war nañu gaawtu dabu temps bi ñu perdroon ñu jéem ko rattraper ba livrer ñu pont bi dans les meilleures conditions fii ak mi-2026. fi mu toll nii nag ñaari réew yi ñoo ngi xaar ñu jébbal leen pont bi ci atum 2026 pont bi nag guddaayam moo ngi toll si 1,000 mètre ak 200. jërëjëf ki nga xam ne moo doon Abdou Wade niñ koy baaxoo di defee dibéer bu nekk Omar ñu ngi ci waxtaanam wi muy def di point de vue dafay am gan gi nag moo nekkoon tey jii mu Ndiaye Cissé jiite kuréel gi ñuy wax ONG 3D mu xippi bëtam itam di xool ci yenn doxalin ak wareef ak yelleef ak li nga xam ne moo doon la démocratie di doxee. moom nag daf ñoo àddu ci li nga xam ne nii moo di lu ñu gëstu ñuy def la te ñu jàpp ne nag alalu réew mi am na ci lenn loo xam ne nañ ko waroon a doxale daal doxale wuñ ko noonu fañ ko waroon dugal itam dugaluñ ko noonu bañ jëm baaraamu ciuma ñenn ñi moo waral nag mu ne nag loolu doon na loo xam ne ndeem lu ñëpp bokkale te muy alalu réew mi day laaj itam ñu topp ko ba saytu ko ba mu leer bu ko defee wàllu yoon def li nga xam ne moom lañ ciy séntu neen nag rikkuwaay bu wàllu yoon daal di am genn gu mu jenge nañ fexe ba lépp itam liñ ci def ñu daal di koy def ci wàllu itam daanaka njaaxaanaay ñu teewlu ko ci moom mu Ndiaye Cissé. ñi publier rapport waru ñoon xaar sax ñu leen publier leen ko parce que seen devoir la yoon moo leen sas ñu war a di publier rapport waru ñoon xaar ba président Diomaye wax leen ñu publier ko publier nañ ko nag ba pare war na am suivi
ministre de la justice war nañu ñu créer pôle financier bi ñu créer ñu nommé fa ñi fa war a dem ñu jébbal leen rapport yi ñu traité ko ndax nag ni ñu saax-saaxee alal réew mi dafa jéggi daayoo Sénégalais mënuñu ñu publier rapport yi ñu am loolu am lu leen metti ba pare ñu bàyyi noonu loolu mënul xel mënu ko nangu waaye nag bu ñuy traité affaire rapport yooyu nañ ci tëddee ndey ji seex ñu bañ ko defee traitement boo xam ne day nekk traitement sélectif traitement kumba am ndey ak traitement kumba amul ndey ndax président Macky Sall bi muy soog a toog loolu la def bi gis nga bi mu jëlee jàpp ne Karim Wade Sénégal yi dañu tàcc woon mais bu ñu demee ba ci biir ñu gis ne niñ ko jàppee baaxul ñu dem ba ci biir gis ne dafa am ñu waroon jàpp ñu leen ñoom ñooñu ñu jàppoon sax dañu mujj nekk ay héros donc nañ ko def te jaarale ko ci yoon bañ ko def loo xamante ni day nekk justice kumba am ndey kumba amul ndey d'accord loolu je crois que moom la ñuy xaar si ñoom waaye saax-saaxee bi ñuy def alalu réew mi mënuñu ko bàyyi mu seey comme ni ñu waxoon ne suñu milliard du rees suñu milliard du warul rees te la am naa ci yaakaar ndax ministre bi fi nekk di ministre de la justice jàpp naa ne ñëpp xam ci rigueuram la ak ci jubaayam ba tey ci wàllu xabaar rawatina wàllu wér-gu-yaram am na tawat yoo xam ne ni day faral di dal xale yi mu nekk ñoo xam ne itam dañuy am ay jafe-jafe ci seen wàllu dënn ba li nga xam ne itam moo ay opéré di ci laaj yoon loolu nag moo waral am kuréel goo xam ne dafa bàyyeekoo ci réew mi doon réewum Canada daal di lëngoo itam ak waa kër docteur yi nekk fii ngir ñu xool nan la ñuy mën a jàppale xale yi seen wàllu wér-gu-yaram ngir lépp lu ci loo xam ne itam daf koy laaj nañ leen war a mën a xettile ñu xettile leen noonu ñu teewlu ci Ramata Dem fii ci centre cardiopédiatrique Kouemou bu hôpital Fann ay xale ay tout tànk ñu ngi leen di surveiller maanaam dañu amoon opération moo tax personnel bi taxaw di leen saytu bu baax a baax opération yi nag ñu ngi koy amal ngir partenariat bi am entre hôpital bu nekk sa Canada ak hôpital Fann ki ñuy wax professeur Papa Salman Ba moo tax tubaab yooyu ci jóge Canada ñëw fii ci sunu réew ba mu fa demee di jàngi la si waxtaan ak ñoom boobu ba léegi nag ñu ngi fiy ñëw. Canada de bi mi fa demee vraiment rëccuma ko parce que def naa fa 1 an si hôpital bi ñuy wax Sainte-Justine boo xam ne xale rek lañuy opéré surtout xale yi ba lay opéré mais surtout man fi ñu opéré xol yi laa nekkoon. donc bi ma nekk foofu nag expliqué naa leen ne suñu dëkk Sénégal Dakar am na benn centre bu ñuy tabax instant boobu pareegul woon parce que fii nii. janvier 2016 je pense la ubbi man nekk ma fi woon léegi nag wax naa leen ne man bëgg naa su ma ñibbee ma invité leen comme ça ngeen ñëw xool fii parce que c'est sûr que mosu leen ñëw Afrique de l'Ouest il faut ngeen ñëw fa quand même c'est un peu loin sori na mais il faut ngeen ñëw fa quand même pour xool pour mun ma continuer di ma dimbale parce que xam naa la fay fekk parce que comme mu ngi soog a bees biñ ñëwee nag ñoom vraiment kontaan nañ regretté wuñ ko benn yoon moo tax année bi c'est la 4e fois ñuy ñëw fii. ngir faj bi mën a yomb foog ñuy teel a toppatoo maladie maanaam ñu teel a gis seeni feebar. waaw diggante bi mooy transfert de compétence maanaam loo xam ne daawuñu ko daan def fii ñoom suñu ñëw di ko def ak ñun après finalement dañ fi bàyyi xam-xam bi ba ñun ñu continuer di ko def. waaw xale yi ñun moom dañuy continuer di leen suivre ci ay consultation waaye avantage bu mag ci feebaru xale yi. malformation yi mooy généralement soo leen opéré ba pare daanaka wér nañu du ñu soxla di jël ay garab seen guuru dund contrairement ak mag ñi daal. d'ailleurs fii ci hôpital bi docteur yi ñu ngi taxaw bu baax xale yi nga xam ne dañ leen di doog a opéré. pour le moment mission bi moom wax dëgg yàlla jaar na yoon on a eu def nañu fukk ak ñetti xale lañ fi defagum li fi des nag bariwul ñu ci bari génn nañu ba dem. ay ñetti yooyu ñoo fi ñetti xale rek ñoo fi war a des ñu jógee bloc dañuy jaar réanimation def le nombre de jours qu'il faut entre 3 jours et 15 jours ça dépend de évolution xale bi bu ñu ñëwee fii tamit ñun dañuy continuer surveillance bi di xool. kii nag yaay la ba nga xam ne doomam ba mu juddoo ba léegi mu ngi ànd ak feebaru xol waaye ba mu amee juróomi at lañ koy doog opéré fii ci hôpital Fann mbégte bu ñuy gis ci xar kanamu yaay ji. day wane tey kontaan na lool ci li nga xam ne teggi nañ ko ndax ay at a ngi ni muy dem ak dikk fii ci hôpital Fann. lundi bi lañ ko opéré jeudi ba jeudi mu nekk réa jeudi ñu génnee ñoo ngi nii. ça va ndaxte buñ koy door a opéré ci xawoon naa tiit mais tuuti rek parce que xam nga tuuru opération moo xaw a rëy mais bu mu génnee réa muy nelaw après tuuti rek mu commencé yeewu mooy ne damay lekk moo ngi lekk correctement
di naan di dem toilette di def yëpp moo ngi waxtaan yëpp heure bi day nelaw nii sax waaye su yeewoo ku bëri wax la day waxtaan. sa centre cardiopédiatrique bu Fann nag liste d'attente maanaam ñi toog di xaar pour ñu opérer leen bëri nen lool waaye foog ñu xaar ndax ñu ci bëri dañu yaakaar bu baax ci mission yi ngir nu mën leen faj. jërëjëf Ramata ba tey ci wàllu wér-gu-yaram dafa am loo xam ne moom la ñu wax trisomie 21 mu nekk tawat joo xam ne dafay dal xale yi ba li doon itam seen wàllu wax li doon itam seen wàllu doxin ba seen wàllu gis itam am loo xam ne da cay sooxe mu nekk loo xam ne nag waa kër docteur bàyyi ci xel lool ngir mën a indi itam saafara ci loolu am na sax ay bërëb yoo xam ne nii dañ leen koo jagleel ngir di leen fa wattu di saytu seen wàllu wér-gu-yaram ngir loolee nga xam ne itam moo doon lay sooxe ci wàllu xel ñu mën koo dabal loolu nag la Fanta Badji doon indi ay leeral ñu teewlu ko. tàggatu buy am jeexital ci ndaw bile amee li ñu naan trisomie 21 muy faral di gàllankoor doxalinam ak it ni muy waxee. si début bi peut-être amul confiance pour wax ak man mais au fil des séances man maa ni def en sorte que cadre bi dafa am ay interaction dafa am ay échange donc day permettre xale day kontaan quand day ñëw fii. barab bii ñu duppee maison jaune di dalal xale yi amee trisomie 21 autisme wala ñaame laagoy xel ñu leen fii jagleel ab paj ngir yéwénal seen dundin. man psychologue la ci de profession mais ñi ngànk prise en charge xale yi dañoo bëri donc mais dama wax ni spécialiste yi ko ngànk ci Sénégal dafa néew lool pour nga gis un psychologue yombul pour nga gis orthophoniste yombul pour nga gis éducateur spécialisé peut-être ñoo xaw a bari tuuti pour nga gis psychomotricien dafa métti pour nga gis pédopsychiatre dafa compliqué donc comme dañoo ndaw ce qui fait que parents yi problématique bi ñuy njëkk am mooy mën a am possibilité accéder ci un psychologue bu dee da nga demoon ci hôpital war faran ay rendez-vous de 6 mois de 1 an pratiquement nga fay fekk te xale dafa am jafe-jafe mënul xaar loolu il faut mu am un suivi donc su fekkente ni population bi demande bi dafa bëri te ñu leen di jël en charge dañoo néewi xam nga day créer jafe-jafe. fii yemuñu ci paj mi rek dañu leen di jàppale ci seen wàllu njàng. nekkul ay xale yu yomb des fois ñu ñëw mer am ay humeur donc soo bëggee def sa métier normalement foog nga bëgg ko ànd ak dal am yëg-yëg. nga xam moom peut-être li ko metti wala li muy xalaat nga mën a jouer ci loolu pour mën a nekk ak moom xam ay bëgg-bëggam xam lii boo ko defee di nga ko calmer loolu rek la. projet bi am njariñ ju mag ci waajuru xale yi ngeen xam ne dañ leen di boole ci taxawu bi. dañuy wax ne y a pas de prise en charge sans parent ce qui veut dire que parent bi mënul am suivi bu jaar yoon. te fekkee parent bi impliqué wu bu dee pays yu développé la li ñuy njëkk a def mooy parent bi ci boppam la ñuy njëkk a formé wu parce que dañuy jàpp ne bu fekkente ne nit ki parewul accepté wul handicap doom bi kooku loo ko mënta defal du am benn sentiment parce que moom du collaborer du am motivation te résultat yi ñuy am hôpital du jour dañuy def constat xale bu évoluer rek jàppal ni y a une collaboration ak parent. donc nous day def ay exercices ay écriture ay lecture ay articulation ay vocabulaire pour jàppal xale day wax bu baax comme ça xale day am autonomie donc il faut que parent bi day jàppal ñu pour que xale bi effort maa ni commencé fii day continuer bi ci kër bi. xale yi nag di am yenn jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ak it ci wàllu lekk gi. lekk bi bëggul lépp li nga xam ne ñun dañ koy lekk. par exemple buy lekk ceeb du nangoo laal jën bi du nangoo laal ndawal bi du nangoo laal légumes yi ceeb rek lay lekk donc loolu aussi ñu ciy jéem ak spécialiste yi xool ba xam ne ñuy def ba nga xam ne loolu yëpp day dañ. yàlla daf leen sàkk ñu doon ay xale yu nga xamante dañuy juddu rek xiibon ci ni ma ko mën a waxee te xiibon bi li ci ëpp mooy seen lépp dafa yéex ndax xale bi nga xamante ni moom la ñu maaseel ni muy mën a évoluer. moom du ko mën dafay xaw a yéex ci ni muy màgge ci toog bi ci wax bi léeg-léeg di nga toog lu yàgg sax bopp bi sax du ko mën a téye ak jàngoro yu sew sewaan yi ay par exemple ay dënn waa d'habitude c'est immaturité ci li tubaab di wax immaturité bi ñuy faral di am ci seen yenn organes yi
parce que organes yi dafay immature mooy waral yéex boobu. duñ leen jox taxawaay bi war barab yi ñu leen jagleel néew lool ñu bàyyee leen ak seeni waajur. parce que Sénégal dañoo nekk réew boo xamante ne société bu violente lañ am soo amee xale bu am handicap daanaka lu ne lañ lay sëb. xale bu intéressant la vraiment luñ ci foogoon yëpp amul moo ngi dund comme yeneen xale yi moo ngi foo moo ngi utiliser ay portable moo ngi seetaan ay Mickey xam na turu Mickey yu bëri ensuite fi muy école bi fi ñu koy formé aussi vraiment ça va très bien moo ngi li mu fiy jàng yëpp bu ñëwee kër ga da koy jéem a répété day xaw mel ni kuy bind. nit ñi dañ ko jàppe ndogal ñenn ñi dañuy jàpp xale yi sax di leen di nëbb mel ni ñoom duñu xale wala duñu ay nit. wax dëgg yàlla xale yi ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe jàppale wuñ leen dara daanaka dañ leen a bàyyi ak parents yi te yàlla xam na ne ñoom toppatoo leen am na lu muy laaj ci kattan am na lu muy laaj ci lal am na lu muy laaj tamit ci maanaam li tubaab di wax disponible maanaam fu ñu la soxlaa nga ne fa te loolu nag bu la waree yow parent bi am na lu war état bi tamit ci ay njabootam rax ci dolli ay xaleem. maison jaune yile di jàppale bu baax xale yi amee lu ñu duppee ab laago ngir ñu am dund gu yéwén waaye amuñu doole ngir mën a doxal seen liggéey teewul saa su nekk ñi ngi amal ay yeete ngir ñaax askan wi ak it nguur gi ci solos bàyyeendi xel ci xale yii. jërëjëf Fanta ci xabaar bitim réew hélicoptère bi nga xam ne nii ci la kii di njiitu réew Iran duggoon day di Ibrahim Raïs dafa mel ni dañ ko noppee gis ca jaww ja loolu nag moo waral xam naa ne sax mu indi njàqare foofee ca réew moomu doon réew ma Iran ñi fàttali nag hélicoptère boobu bañ ko noppee gis mu ngi nekkoon ci diggante Azerbaïdjan ak fi nga xam ne itam moo doon Téhéran doon pays réewu Iran di nga xam ne itam diggante ba toll na ci juróom-benn téeméeri kilomètre Ayatollah Khomeini mi nga xam ne itam kilifa la ca réew ma nee na nag waa réew ma nañu dal ndax am na loo xamante ne ni daanaka mënees na si rafet njortu kon bu ci kenn am njàqare loolu Arabie Saoudite nag ak waa Turquie ñoom indi nañ seen nag jàppale ci li nga xam ne moo doon seet gi ñuy seet itam hélicoptère boobu nga xam ne ni ca la kii di Ibrahim Raïsi nekk incha allah ci yeneen xabaar itam lépp lu ci gën a ruusee ci wàllu itam lu ñu mën a jàppandi dinañ ko indi. ci wàllu tàggat yaram am na loo xam ne ni futsal lañ koy wax mu di football boo xam ne ni xëy duñ ko def ci yenn terrain yi ñu xam waaye nag ci yenn barab yu tëju yoo xam ne ni itam daanaka dafay xaw a niroog lu mu doon ab saal bu ñuy seetaane foofee la ñuy nekk ren yi nag am na luñ ci tàmbale ci ndaw ñi ak li nga xam ne itam moo doon lañ ci am yaakaar ak la xam itam ñu sooke lu ni mel ñu teewlu ci Ibrahima Mboub. démb ci ngoon place de la nation ci Colobane bërëb boobu la ñu amalee jongante yu njëkk aju ci championnat bu futsal mu di xeetu tàggat yaram bu jóge ci football bi ñu xam defewuñ ko nag ci ab salle fermée. choix populaire la choix familial parce que dañu bëggoon d'abord vulgariser discipline bi wane que Sénégal démarré na justement championnat futsal avec les U15 ba pare futsal aussi c'est vrai dañ ko jouer football ci benn espace fermé mais mun nañ ko football aussi en plein air et je pense que futsal ñun ñëpp dañ koy woote petit camp bon dañ ko bëggoon tey vraiment vulgariser def benn link ak population bi et puis place bu ñu choisir mooy place de l'Obélisque dafa am importance. di wax ne bon peut-être tey découvrir nañ loo xam ne lii peut-être man musuma ko bu ma nee musuma ko du ma ne musuma ko gis mais lu raaroon la daan naa ko seetaan à la télé mais tey jii gis naa ne bon futsal ak foot bi nga xam ne moom foot à 11 y a une différence peut-être bon ci yenn spécifique yi nga xamante ni am na ci futsal te amul fi nga xamante ni moom mooy foot à 11. fédération sénégalaise bu football fas yéene door ak ndaw ñi laataa ñuy àgg ci mag ñi di liggéey ci suuf ngir mën a yéeg ba ci njoboxtal la. waaw tournoi bi prétexte bi mooy JO 2026 bi loolu nag je pense que li tax ñu koy def c'est parce que dafa nekk fête bu nga xam ne fête de la jeunesse la et bu ñu nee fête de la jeunesse il faut éviter bañ ci booleeg ñëpp dafa yomb na pour ñun jël faire équipe bu baax en garçon surtout mais orienté bu directement ci académie jël fa les meilleurs joueurs mais on a dit non il faut privilégier les scolaires privilégier également les jeunes yi nga xam ne ñu nekk ci quartier yi. wax ne équipe yi ñëw fii ñu ngi jógee Thiès ba Dakar donc la tranche d'âge bi mu ngi nekk ci U15 maanaam ñi juddu de 2007 novembre 2008 ba ñi juddu aussi 2009 2010 2011. xale yi ñëwoon bokk ci jongante yi am lool mbégte ku ci nekk bëgg a nekk ëllëg joueur bu mag.
ah condition moom neex na waaw te gars yi ñooy joué bien joue bien waaw te xam naa ni dinañ ko def incha allah liggéey bi dina dem si kanam bi waaw suñu objectif kay mooy fii kay ku fi ñëw sa objectif mooy nga bokk si équipe nationale Sénégal. waaw kontaan nañ trop ñëw fii nii jouer futsal waaw. lan mooy sa rêve en tant que joueuse. ma dem ba signer pro teral samay parents. marqué histoire futsal Sénégal représenter Sénégal bëgg ñëpp fier si man waa Sénégal oui. tey Sénégal am mébét yóbbu futsal bi fépp ci biir réew mi tànn ndaw ñi ci gën a xarañ su ko defee ñu mën a ut ay ndam ci futsal ci Afrique ak ci àdduna bi yëpp. jërëjëf Ibrahima xam nañ ne itam daanaka diggante gaaw bi ak dibéer ba ci altine ji ñi ngi dund ci wàllu diine Kër Labbe xew-xew bu mag te mu nekk Popenguine looloo waral sax ñu am ay ndaw yoo xam dañ leen faa yebal xam naa ni incha allah buñ jàpp ni dinañu dellu si ci li nga xam ne nii moo doon li ci gën a fës waaye laata loolu ñuy fàttali ne am nañ fa barab boo xam ne nii daanaka bu ñuy ñaane la ak itam barab bu ñuy itam wéetalu suñ borom foofee mu nekk barab bu yees dañ ko doon daloo nag François Seck nga foon ñu teewlu ko. Popenguine am grotte bu bees. ci biir ab statue bu taaru bu Notre-Dame de la Délivrance taxaw ci digg bi. grotte bi nag boo leen xoolee Mariama dafay génn ci leket gi donc Mariama ci leket gi nga xam ne fa la offrande yi di nekk daf ci génn pour présenter ko sunu yàlla sunu borom. statue bi ñu ngi ko defaree ci Chine mu mag lool toll ci 1,55 m ci guddaay di peese lu tolloog 100 kilo. bi vierge bi ñëwee boo leen xoolee elle a hauteur d'homme sax pour moo gën a am jëmmu nit lañ ko jox donc defuñu vierge boo xam ne dafa tuuti jëmmu nit lañ ko jox pour xam nañ ne Mariama mooy ñu aar ci lu bari buñ suñu xol naq de muy jigéen yëpp ci moom la ñu dem jublu bu doom yi téye jigéen yëpp ci moom la ñu dem jublu donc ñu daal di def Mariama ak jëmmam Mariama ak yërmandeem Mariama ak intercession bi nga xam ne mën na wax ak doomam pour mu baal ñu suñuy bàkkaar. tabaxu grotte gi nag dañu ko méngaleeg leket mu am lu muy tekk ci biir jàngu gi. bon concept grosse bees bi mu ngi jóge ci idée monseigneur Benjamin Ndiaye moo ne ñu waaw dañ ko présenté woon ay dessin yu bari mu ne ñu waaw lu tax léegi yéen doo leen jël leket ñëpp xam nañ ne ci Afrique loo am ci leket nga koy def booy lekk ci leket booy mayee ci leket donc leket dafa nekk yoo xam ne ci concept africain dafa am importance bu bari la am ci lépp booy saraxe tamit ci leket nga koy def donc ñu jël idée leket boobu daal di ne xaaral ñu conceptualiser ko def ko muy grotte. grotte bi mën na dalal lu tolloog 500 ujaaj mu mel ni xataay ba fa nekkoon jeex na. Monseigneur Benjamin Ndiaye dafa mu ñëwee Dakar dafa mos a bëgg Popenguine mot comme site bu ñuy visiter ndey ju sell bi Mariama mu sell mi ndax ku fi ñëw mun a ñaan yendu jàng mees ca basilique ba jàng saplet ca grotte bi wala ci nouveau sanctuaire bi ñu am di sant yàlla. yàlla ñi ñëpp ñëw fii si ñaan Mama Marie ku nekk boo ñibbee grâce yi topp la bés fi nga dëkk waaw vraiment ñu ngi koy remercier di remercier ñëpp ñiy contribuer si travaux yi. léegi nag di nga mën a ñaan ci anam yi gën ndey ju sell gi.